يا مكرم الضيف جاء كان أو سارا يا ماهيا الغادي من قبل أو سارا يا مكرم الضيف جاء كان أو سارا يا bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mbokki jullit yi ñu seqal jataay bi di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru ramadan di siyaara boroom jataay bi muy sëriñ Mbàkke Abdullahi di ñaan suñu boroom mu gën koo kàttanal te gën koo dëgëral ba yéene ji mu am ci jaamam yi muy jaami suñu boroom yi mu mën koo mottali ci anam gi mu gën a mate te it mu dimbali ñu ñun ba yoon wi nga xam ne teg nañu ci niñ ci war a doxe ñu mën ko cee doxe ba mën a làq ngërëm suñu boroom subhanahu wa taala di sant suñu boroom ci may gim ñu may ñu fekkewaat kooru ren comme ni ñu ko fekke woon daaw di ko ñaanit jëf yi ñu ciy jëf yépp muy woor yi ak yi mu àndal yépp rek mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te li nga xam ne itam moo tax mu digal ñu koor mu defal ñu ko ci te loola mooy koor ñu jaare ci mën a am ak ragal suñu borom subhanahu wa taala yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mu defal ñu ko ba ñuy génn ci koor gi cëru ci ak ragal yàlla cër boo xamante ni bii boo ama am solo lay doon te may ñu it ñu fekkewaat ko yeneeni at ci kanam xam naa waxtaan wi dana xaw a tënku lool rek ñu fas ko yéenee jëmale rek ci weer yi ñu nekk muy weeru koor ñoo xam ne koor ponk la ci ponki lislaam yi di loo xam ne itam naka jekk mboolem yonente yi jiitu woon suñu boroom daf leen daan sant ñu digal ko ñu ànd ak ñoom ndax am solo bu koor am solo ndax ku ne xam na ne suñu dunduk àdduna gi ñun dañu fee ànd ak ñaari mbir yoo xam ne mën nañoo wax ne dañoo safaanoo muy suñu yaram yi ak suñu ruux yaram di loo xam ne ci lekk ak naan ak noppalu ci lay dund ruux di loo xam ne ci sabbaal suñu boroom ak di ko fàttaliku ci lay dund te ñoom ñaar ñépp mu war ci ñun ku ne ñu jox ko ak dundam ba mat sëkk loolu moo waral mbooleem yonente yi nga xam ne jaaroon nañ fi yépp rek ku ci ne ab risaalaam koor daf caa nekkoon comme na ca julli nekke woon ndax ñoom ñaar dañuy ay mbir yoo xam ne dañoo itteel dunduk doomu aadama ci diir bi nga xam ne dana ko def ci kaw suuf ndax koor mooy rek ab diggante boo xam ne nit ki daf ci bàyyi lépp loo xam ne lu bakkan doon dunde la walla lu yaramam doon dunde mu bàyyi ko ab diir boobee itam ñu sant ko soññi ko mu gën a farlu bu baax ci li nga xam ne moom mooy dundal ruuxam
loolu nag ab junj la boo xamante ni bii bu leer nàññ la, day wone ne rek dundug ruux faw ñu bàyyi ko xel. bu dee dundug bakkan wala boog dundug yaram daanaka soxlawul sax ñu ciy soññi nit ki lu bari. loolu moo waral li gën a bari ci ñi nga xam ne wala boog yonente yi nga xam ne dañuy woote jëme ci seen borom, seeni wax yépp dañ koy jëmale rek ci ruux, ndax xam nañ ne bu dee dundug yaram gi nit ki daanaka soxlawul ku ko ci soññi. moom lu ci nekk rek su jotee day yomb ci moom lool mu def ko, daanaka soxlawul ku ko jàngal, soxlawut itam ku ko ci soññ. waaye geneen dund gi muy dund goo xam ne mooy dundug ruux gi, ak barab bi ni mu bindoo dafa tax ruu moom xaw fee néew doole ba nga xam ne daanaka suñ ko seetaanee noonu rek dañ koy fàtte. loolu moo waral suñu boroom di yónni ay yonente yoo xam ne dañuy ñëw di fàttali nit dundug ruuxam, doonte ka sax ruu gi moom xam na lam daan dunde ba mu ñëwagul ci kaw suuf, waaye nag ni yëf yi tëdde dafa tax ngir mu fàttali ko day xaw a jafe. faw day soxla koo xamante ni bii daf ko koy fàttali waxtu wu ne. loolu it moo tax suñu boroom warlul nit ñi waxtu wu nekk rek, maanaam nit ñiy dund ci kaw suuf waxtu wu nekk mu boole leen ak ñoo xam ne dañ leen di gindi di leen fàttali. ci koor nag dafa bari lool, rawatina ci weeru Ramadan, loo xam ne maanaam day néewal doole dundug bakkan gi di kàttanal bu baax a baax dundug ruux gi. loolu moo waral nit ki dana jaadu bu weeru koor ñëwee mu fexe ba bu weer wi buy jàll mu am ci ab yóbbal boo xam ne dana ko dimbali ci ak ragal suñu borom subhanahu wa taala ak ku gën a jege boroomam. ngir nag mu amee ko ci duna rek kuy woor ku ne man koo am. ñenn ci boroom xam-xam yi dañuy def koor ñetti xaaj, muy koor bi nga xam ne daanaka ku ne man na ko, muy bàyyi lekk ak naan. koor googu moom daanaka yomb na ci ku ne. ak geneen koor gi nga xam ne nit ki moom du yem ci bàyyi lekk ak naan, waaye daf ci boole waale wooral ay cëram. ni nga xam ne ni la bàyyee dugal ci biiram ñam, noonu itam lay fexe ba cër yépp mu tënk leen ba fexe ba du ñu jàdd ci loo xam ne waruñu caa dugg. dana téye làmmiñam ba du ci wax lu mu warul a wax, dana sàmm ay noppam ba du ci déglu lu mu warul a déggu, dana téye ay tànkam itam ba du ci dem barab bu mu ca warul a dem, ba juróom-ñaari cër yépp mbat. waaye moom it ca foofa lay yem. am geneen koor goo xam ne moom moo féete yooyu kaw. ñooña moom bu ñu wooree ni ñu bàyyee lekk ak naan, téye seeni cër, noona itam lañuy téye seen xel ak seen xalaat ak seen xol. maanaam dañuy téye xalaat yi ba nga xam ne du jàdd jëm fu warul a jëm. xol bi itam waxtu wu nekk ñu koy jéem a tënk ci muy teewlu boroomam di ko fàttaliku ci alxuraan ja muy jàng di ko teewlu, wala ca tudd yàlla ya muy def di ko teewlu, wala ca xasida ya nga xam ne ma ngi koy jàng, wala ca yeneen askar ya muy def ak yu mën a doon rek. lépp rek danañ ca def ak góor-góorlu goo xam ne danañu fexe ba xol bi moom du génn seen borom subhanahu wa taala. loolu nag mooy koor gi nga xam ne mooy kooruk tànneef ya, mooy koor gi nga xam ne itam suñu sëriñ ñun dafa bëgg ñuy woore noona. koor goo xam ne du yem rek ci bàyyi lekk ak naan, waaye du yem rek ci téye say cër, waaye day àgg ca xol ba, fexe ba xol bi ñu tënk ko ci di teewlu boroomam ci diirub li muy woor. loola da koy yóbbe sax même bu koor gi jeexee itam loola day yomb ci moom mu mën koo continuer. koor googu nag mooy koor gi nga xam ne mooy koor gi suñu boroom bëgg ci ñun, ndax
doomu aadama fi mu tàmbalee dafa xaw a sori ak fa mu jëm, moo tax dañ koy yéege ndànk par ndànk rek ngir am fu ñu jëm ak moom. mboolem xeeti jaamu yàlla yi jubluwaay wala namm ba nga xam ne moom la suñu boroom bëgg ci jaam bi mu am ko ca, dafa am ab xaaya boo xam ne du yomb ci nit ki mu jóg rek man caa àgg. waaye nag su dee góorgóorlu di def ndànk par ndànk di def par ndànk par ndànk ak di ñaan ndimbal suñu borom subhanahu wa taala, su yàggee rek day tax bu dee julli la nga xam ne moom la suñu borom bëgg kuy jullee ko day mujj àgg ca mën a jullee noona. bu dee woor it da koy man, yeneen xeeti jaamu yàlla yépp itam day man di ko defee la nga xamante ni bii noonu la suñu borom bëggi ñu di ko defee noona. lu xaw a jafe la nag, waaye itam mëneef na ko am ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala. su ko defee kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. loolu it bokk na ci li ciy dimbali nit ki mooy xam ne dañuy wax ne weeru koor dañuy jéng saytaane, waaye saytaane moom buñ ko jéngee it am na yeneen yum ñu bàyyee yoo xam ne suñu xeexul ak ñoom la saytaane bëggoon ci ñun mën na koo am wala mu am lum ca am. te loolu mooy yeneen ñetti noon yi ci des, muy àdduna ak bànneex ak bakkan. boo seetloo nag li gën a bari ci jullit yi ci ni ñuy woore da ngay gis ne li ëpp ci ñoom dañuy bëgg bu dog jotee li nga xam ne faatoon na lépp ci luy dundal yaram diggante bi timis jotee ak bi fajar di jotee, dañuy bëgg lépp li mu waroon a am ci bëccëg gi ñu fexe ba mu jotaat ko. loolu nag boo ko seetloo ba ca biir day mel ne wuute na ak jubluwaayu wor, ndax dañoo bëggoon nga néewal doole yaram wi ak bakkan bi, maanaam nga néewal doole bakkan rek. su fekkee nag da nga koy néewal doole ci bëccëg gi, waaye su guddi jotee nga xontaat ko, daanaka boo moytuwut bu weer wi jeexit fa nga tàmbulee woon jéego yi cay dooleeku mën naa bañ a bari. su ko defee loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. bu waxtu dog jotee ñu yem rek, maanaam ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax daal, comme ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngalee ci Masaalikul Jinaan, di wone ne am na ñoo xam ne bu waxtu dog jotee am na nuñ koy defee, waaye bu waxtu xaddu jotee itam am na nuñ koy defee noo xam ne sëriñ bi moom jàpp na ni noonu jaaduwut. su ko defee ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu dana ñu mën a dimbali ni ñu woore bëccëg gi ñu man koo dundale guddi gi. ndax dafa bokk ci liy tegtale ne jaamu yàlla gii suñu borom nangu na ko, mooy day yomb nga mën caa toftal yeneen jaamu yàlla. waaw jaamu yàlla moom su ko suñu borom nangoo day yomb nga mën caa toftal yeneen jaamu yàlla. bi ma xanaa ki wóor bëccëgu weeru koor ni mu ware, dana yomb lool ca guddi ga lam ca war a def mu mën ko caa def. waaw dañuy nettali ne Rabiatul Adawiya dafa masa ku ñuy wax Shaybaan ar-Raahi, su ma jaawalewul tur yi moom la, dafa ñëw ganesi ko guddi jot, soxna si nekk ci asroqam, nekk ci ay zikaram, sëriñ bi it nekk ci geneen wet ga moom it nekk ci ay zikaram, ñu dundal guddi gi ba guddi gi jeex. bi mu xëyee góor gi laaj wax Rabiatul Adawiya ni ko dey ñu de war nañoo sant suñu borom ci dimbali gim ñu dimbali ba ñu dundal guddi gi. mu ne waaw kon de liñ koy sante mooy nañ ko wóoral bëccëg gi. ñu daal di jàpp woor ca bëccëg ga. maanaam damaa jubla wax rek ne jëf ju baax buñ ko nangoo day yomb yeneen jëf yu baax tege ca. kasaalika itam ab safaan noonu lay demee, su amee moom it day xëcc ay moroomam. su ko defee loolu nag bokk na ci la ñu cay dimbali mooy ni ñu woore woon ci néewal doole bakkan
ñu xam ne buñ dogee itam waruñu ko mayaat doole waaw suñ ko mayee doole rek boo moytuwul liñ ci war a teg ñu teg ko ci dana xaw a jafe lool su ko defee loolu ñu di ko bàyyi xel ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax sax ndax danañu dimbali fa ñuy woo ñu mën faa àgg bokk na ci itam li nga xam ne dana tax ni ngay woore ci bëccëg gi wala dana yombal ni nga doon defee ci bëccëg gi guddi gi nga mën a doxale noonu itam mooy boo bàyyee xel comme yi ñu wax léegi mooy jubluwaayu woor bàyyi xelit ne jëf ju baax moom su nangoo day yomb la ca war a tege man caa tege mooy xam wala di bàyyi xel fi nga xam ne fa la ñu bëgg a woo nit ki am solo gam am solo maanaam nit ki dem ba àgg ci ruuxam not yaramam loolu rek dafa bokk ci li ñuy tàggatoo ci weeru koor loolu itam boo dee bàyyi am solo gi mu am solo lépp lu la ko bëgg a xañ da nga taxaw te mu ci jàmmaarloo ak moom ngir mën a moytu loola waaw nañu xam ne dunduk àdduna xam naa sax jataay bi ñu koy waxee moom mën nañoo wax jàpp ne ñi ñuy waxal sax ñoo ñu gën a xam li ñuy wax waaye dunduk àdduna maanaam doomu aadama suñu borom daf ko indi ci àdduna ngir seet ko waaye biir seet boobu maanaam dafa am fu mu jóge foo xam ne la fa nekk ci ay teraange kenn xamul nu mu toll mu koy seet ba xam yelloo na delloowaat foofa wala déet loolu moo waral nit ki warula nangu lu nekk ci àdduna loo xam ne day dox digganteem ak mën a delluwaat foofa loolu lu ko jar daa amut loolu ku ko ñàkk nga lépp wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr waaw suñu boroom moom moo waat ne doomu aadama yi ñépp perte nañ daldi am ñum ca génne mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy gëm seen boroom tey jëf ju baax tey laabirante ak seen bokki jullit te teg ko ci dëgg nga xam ne perte googu mooy doomu aadama bi nga xam ne ñëw na ci àdduna diir bi mu fi def fexewut ba lijjanti fi ba jokkoowaat ak lam amoon démb mooy ndax perte mooy loo xam ne maanaam nga yor mbir am loo ci mën a gañe lu am solo nga sàggan ba defoo ko ci maanaam nit ki ñëw ci àdduna diir bi mu fi nekk waxtu yi nu mu mën a toll na yëg ne suñu borom may na ko ci fursa boo xamante ni bi mën naa fexe ba ruuxam maanaam amaat lam amoon nga xam ne fursa boobu ñëpp amuñu ko ndax bu dee bàyyi may ak ña mel ne ñoom amuñu loolu waaye doomu aadama moom mi ngi ci kaw suuf nekk fi ak bàyyi may waaye am na loolu waaye seytaane mi ngi taxaw temm ci fexe ba loolu moom du ko daj ci boppam ba mën koo génne su dee lu mel ne weeru koor nag day buntu boo xam ne day mën a dimbale nit ki ngir mu tàqamti ko tuuti ci dunduk ruux bu góorgóorloo ci wóor bëccëg yi ak dundal guddi yi bu yàggee rek day ñam tuuti ci dunduk ruux loolu nag bu ko ñamee dana tax mu xam ne lii moom lépp lu ko nar a xañati rek dana jàmmaarloo ak loola waaw ndax àdduna moom dafa am nu bindoo noo xam ne maanaam day jeex daal day jeex ñaareel ba itam mbir yi day nirul dara te doonu ko maanaam day nirul am solo te amul solo ndax ku mu ci ñun rek bu xoolee li weesu ci ak dundam rek dana xam ne li ci kanam it moog li ci yem li weesu ñoo xaw a yem rek te li weesu daanaka moom boo làmbee doo daj dara li ci kanam it fi mu ne ay séentu la waaye ñaare boo làmbee doo daj dara loolu nag lañu seetaane bëgg a gëm loo ne dara la moom ak ñi mu àndal loolu bu ko defee nag ruu moom bu fekkente ni bii dund na moom nit ki dana xam ne
bu ñamee ci dundug ruu dara dana xam ne bu ko gam-gamlee ak dund gi moom daanaka amul solo, dana def itteem yépp ngir mën a demaat ca dundu gale. te loolu lu yomb a gis la. soo xoolee yonente yi ni ñu doon dundee ci kaw suuf, loolu yépp daf lay tegtal ne ñoom de niñ jàppe àdduna wuute na ak ñu ëpp ci ñun niñ ko jàppe. yonente yàlla Yaxya, yonente yàlla Isa daanaka yilifuñu woon dara ci àdduna, jéemuñu woon a maanaam yilifuñu woon dara. yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundam gépp dalluwul benn yoon ngir rek taxawal loo xamante ni bi dana mën a gindi jaam ñi. yonente yàlla Muusa lim toggoo ci ay coono kenn xamul nu mu toll, ba ci yonente yépp, yonente yàlla Nuux. te li ko waral li ci gën a bari sax du ñoom waaye xettali nit ñi la. waaw xam dundu ruu ni mu am solo tañ seytaane bëgg leen koo xañ, ñuy dox seen diggante ak dàq leen seytaane delloo leen ci dundu ruu moo leen yóbbee coono boobu. nga wàcc si boo xoolee ku mel ni Sëriñ Tuubaa daanaka dundam gi yépp noonu la tëdde, te yu ci bari sax boo xalaatee da nga naa xawoon naa mën a ñàkk, waaye lépp rek xër ak ngir bëgg a laabire jaam ñi. ba ci suñu sang bii ni muy tudde amut, ni muy dunde amut ci ñun ñi benn bisam ku ko àttan. amut ci ñun koo xam ne benn bisam ni mu koy jeexale mën nga koo jeexale noonu. te loolu lépp jubluwaay bi rek mooy xettali, maanaam ñoom waxatuñ sax seen bopp, waaye nag xam nit ñi, maanaam ñoom xam nañ yëf yi ni mu amee solo, waaye dañoo gis ñeneen ñu ko mën a am, seytaane bëgg leen koo xaj. yéene guñ ko yéene ñooña moo leen xañ jàmm ba talatuñoo dallu ngir indi maanaam ngir jël nit ñi yóbbu leen ci loolu. nga xam ni ñoom daanaka maanaam mënuñoo toog daal di xool nit ñi, seytaane di leen fowe ngir bëgg leen a xañ dundug ruux. loolu nag li ci nit kiy jànge mooy xam ne dundug ruux moo am solo gi mu am solo, ku ci ne war naa fexe ba ñam ko ci diir bi ngay nekk ci kaw suuf, ngir boo demee ëllëg yowmal xiyaam mu gën faa mate. loolu nag dama wax ne bokk na ci li nga xam ne dana ci tàggat nit mooy biir weeru koor. weeru koor moom nit ki bu ci góorgóorloo tuuti rek dana tàqamti ko ci dundug ruux, loo xamante ni bi bu weeru koor wi jàllee dana ko téye ba lu ko nar a xañ dana jàmmaar loola ba loola du ko mën a xañ. waaye loolu yépp itam day delluwaat ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala, ndax doomu aadama ni mu yëf yi ni mu tëdde ci moom bu amul ndimbal mënu koo lijjantil boppam. ñaareel ba itam kay ñëw di ko lijjantil soo amul ndimbal du gëm ne kii coono bi muy sonne ngir moom la, maanaam coono bi jëmm ji di sonn ngir dimbali ko, bu amul ndimbal du gëm ne pour moom la, te fekk booba noonu la tëddee. ci ndimbalam nag ci lay xame loolu ba mën a góorgóorlu ba ka koy woo ak di ko tette mu man koo nangul man koo topp ba mën a génn ci xur yu lëndëm yooyu ba àgg ca tund ya nga xam ne moom bu fa àggee daanaka seytaane dana xaw a naagu ci moom ci ay anam yu bari. ndax seytaane ak li muy bari doole am na foo xam ne su fa doomu aadama àggee dooleem dana néew ci moom lool. waaw foofa daanaka du xamati sax fu mu nekk, du ko gisati, du mën a ci moom dara. waaye loolu it comme niñ ko waxee rek, maanaam ci ndimbalu suñu borom ci lay amee, ci ndimbalu suñu borom ci lay amee. ndax yëf yi ni mu tëddee boo ko seetloo ba seetlu ko da nga xam ne ku suñu borom dimbaliwut rek daanaka yow mënoo lijjanti ko. ndax seytaane bari na doole, adduna bi itam xumb na, coow mel ni say intérêt ci lay jóg, mel ni ab yëngutoo bi itam pour yow la, fekk booba moom mi ngi ci yeneeni mbir yoo xamante ni bii ca mujjantal ga da nga xam ne moom daf la doon sànk waaye dimbaliwu la woon. kon dimbal loolu nga xam ne suñu borom ñi mu ko dimbalee
ñoom mucc nañ ci naxi saytaane, mucc ci naxi bakkan, mucc itam ci naxi àdduna ak bànneex. dimbal loole yàlla nañu ko suñu boroom gën a dimbalee. waaw yàlla nañu ko gën a dimbalee, yàlla nañu ko gën a dimbalee ba nga xam ne noonu yooyu danañ ñu sori lool, ba lépp loo xamante ni bii rek lu ñu war a def la ngir mu ñuy gën a jeganeel suñu borom subhanahu wa taala, di ñu gën a maanaam yombalal dundug ruux googee, ñu mën caa taxaw bañ ca mën a bañ taxawaay bañ ca war a taxaw ba yëf ya mën a mat sëkk. waaw dama wax ne rek ngir loolu nit ki mën koo am ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala ci la gën a aju. kon dimbal loolu ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñu ba noon yi nga xam ne dañuy taxaw temm ngir dox suñ diggante ak ñu woor ni ñu war a woore, mu fegal ñu leen ba nga xam ne duñ ñu mën a gàllankoor, te may ñu itam ak yeewu gu mat sëkk ba nga xam ne ruq yu sew yi nga xam ne noonu yooyu danañ fa jéem a jaarale seeni pexe, ñu mën a am yeewute gu mat sëkk goo xam ne danañ ko mën a xam ba bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. ndax ñoom noonu yooyu ci ni ñuy yàqale doomu aadama léeg-léeg dafa bari lu ñuy mën a làqatu loo xam ne ngir nit ki mën koo bàyyi xel moom it day delluwaat ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala. waaye lépp rek koo xam ne yàlla dimbali na la ba nga tasee koo xam ne am na ndigalul woo nit ñi jëmaleen ci seen borom subhanahu wa taala, suñu boroom dogal ci yow sa kumpa dañ ci moom, nga am ca moom ak wóolu, nga am ndimbalul mu jox la ay ndigal yoo xam ne yoo war a jëfe la, nga amaan ndimbalul ndigal yooye suñu boroom yombal la ko ba nga mën caa taxaw. la ca des rek kon mooy sant suñu boroom te téye ca ndigal yooyee bu baax a baax a baax, te di ko ànd akuk teewlu maanaam di ko sellal te di ko teewlu. sellal gi moom mooy nga di ko def ngir suñu borom subhanahu wa taala. loolu moom bu dee ci jataay bi jàpp ne na fi lool, ndax mbooleem ñi fi yori kurus di zikkar ñoom dañuy zikkar ngir yàlla waaye zikkaruñu ngir leneen. teewlu gi nag li ciy dimbali nit ki mooy ni ko sëriñ bi di waxee rek, mooy di ko def ci ay jataay yoo xam ne léeg-léeg day wéet, maanaam nit ki sàkk ci bisam ay waxtu yoo xamante ni bii day fexe ba nekk ci barab boo xamante ni bii bu wéet la, mu mën faa defe ay zikkaram, di jéem a teewlu tur wa muy zikkara maxnaa ya nga xamante ni bii moo nekk ca tur wa yooye mu di ko gën a teewlu. loolu bokk na ci li nga xam ne dana gën a gaawal nit ki mën a tàqamte ko dundug ruuxam, mooy zikkar yi ñu di ko teewlu. waaw teewlu gi dana tax dana gën a yombal yëf yi, dana ko gën a jegeñal. su boobaa kon daanaka la ca am solo rek, maanaam la cay gën a am solo rek mooy fexe ba loolu am, mooy ginnaaw zikkar gi sellal gi, waaye itam teewlu gi di am. teewlu gi dem comme noo ñu ko waxee rek, su dee jataay bu wéet la boo xamante ni bii nit ki tur yi muy zikkar maxnaa yi ma àndal mi ngi koy jéem a teewlu, loolu dana ko yombal. xam naa ñu ngi jégglu bu baax rek di wàcc foofu suñu kàddu, di ñaan suñu borom mu dimbali ñu ba ñu mën a àggale weer wi ci anam ba nga xamante ni bii moom la gën a gërëm ci ñun. di ñaanit mu may ñu fekkewaat ko ay déwén yu baree bari, te at mu ñëw rek ñu am ci ak yokk goo xam ne ëpp na gën ca amoon daaw. allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim.